liggéey kon nag maa ngi nekk ci dynamique de travail boo xam ne moo ma permettre wax dëgg yàlla bu ma amee beneen adversaire bu nekkee blessure bi suma adversaire dafa xaw a yàgg yoon am na lu ma may moo tax bu bil naa sama bunt pour promoteur yëpp d'autres adversaire adversaire bu ñëw baax na yoo xam ne sama adversaire da nga mën a laaj rek la dëgg bërëw ma ak moom bërëw ma ak moom Boy Niang baax na Modou Lo baax na la dëgg bërëw ma ak moom dara ziar bi waa ñànk ni nga duggee tey loo ko duggee lu garaaw lu kenn xamul waa loolu nag tey yëngal stade bi daan police yi jël bu gaaw laa ilaaha illallah waaw loolu lañ bëgg adversaire bi daa daw ana ma numé waa tey lu ngeen nar tey dañ ko nar a dóor daan ko waaye looy wax nii lu garaaw laa waa ma numé li nga yor li lu mu doon lii si citron ak omo léegi lu ngeen ndoxu omo sangoo ko rek dóor ko waa yéen waa ma numé moom fonto yéen nit ñi doon andi gàllañ ngeen di adday omo waa ay omo pour mu rëccax dafa daanu looy wax nii système la ndoxu omo dam la man yàlla daa dogal yàlla man lattu ci am xaritu mbër kenn laa ci am ci àdduna mooy Baye Mandione Mbañoon laaj Mbañoon teel Mbañoon teel Mbañoon tey lambi tey ji lan la la fàtt ci diggante tey seen Moustapha Gueye Balla Gaye 2 Modou Lo Baye Mandione Modou Lo tey ñaari xale yi nan nga leen gisee seen comportement ak ku ci daan fan la ñu waaw ñu sant yàlla rek di wax ni Sénégal moom mooy gagné ku ci am ndam Sénégal mooy am ndam bi génnu Sénégal na la ñaanal ñoom ñaar rek kenn ku ne ànd ak sagom ba li tax amateur yi ñëw ñu wane ko ku ci am ndam rek Sénégal mooy gagné quoi vraiment muy combat bu ne wax dëgg yàlla te amateur yi wiis nan wax dëgg yàlla te ay gagné la ñoom ñaar ñëpp quoi yàlla na yàlla soo borom jàppale ku ci am ndam nan xam ne ndam bi génnu Sénégal rek quoi. waaw mais lépp sport la rek parce que ñu ñoo bàyyi métier bi ñoo nekk mbër loolu dara su ñun waaw loolu dara da lay gën a yokk rek xam nga maa ngi toog suma ñaari xaadim yi ay nit ñu baax na vraiment yàlla yàlla soo borom taxaw baax a baax ak sama doomu ndey borom baaxu waaw mais yàlla baax na daal ñu sant yàlla baax na ñu si ko am rek. jërëjëf tey Balla ma fekk li fi nga toog yow ngay adjoint des président des amateurs ma gis ni ngeen mel ci lamb te lu ngeen ci analyser dara du dañ diggante Ada Fass ak Zarko léegi yaa ngi gis engouement bi ci biti ñoom ñaar tey ku ci daan morom ma fan la lamb ji mën a yóbbu. waaw Baye Mbow ñu ngi lay ziar baax di nu ziare site bi di ziare képp koo xam ne amateuru lamb nga rek ak promoteur bi tamit ñu ngi koy félicité ci journée bi mu tëgg muy Ada Fass Zarko ak promotion bi ñu ci def ak ñaari xale yi woo seeni gox tey sama yaram dafa daw bi may ñëw li tàmbalee Colobane ba Arène Nationale xale yi dox di ñëw stade lu doy waar laa gis tey moo tax ñu ciy ñaan jàmm njëkk ci jàmm mujj ci ñu xam ne ñëpp ay doomi sénégalais lañ ñoom ñaar nag ay mbër lañ ay mbërëntaan lañ li tax seen combat amateur yi yaakamti woon ko doon ci waxtaan di ci naan ataaya moo ay bërekat lañ te ñoom ñaar kenn ku nekk lamb daam fu mu la yaakaare tey jii Ada Fass bu daanee Zarko xelam mi ngi ci guy gi xelam mi ngi ci Alioune Seye 2 xelam mi ngi tamit war a bëreeg Siteu kenn ku muy déedéet Zarko tamit bu confirmé daan Ada Fass day ñëwaat tegaat tànkam war a bëreeg ñoom la dëgër 2 yéeg ca kaw nag gars yi may ko centre Zarko dafa yàgg ci lamb Zarko dafa ñëwoon ci lamb ji ba yàgg dem lu yàgg ñëwaat di wane ay preuve am tey moom mu ñu naan day may sens Ada Fass may ko sens dañoo war a daje. mais dëgg la lambaleen boole xoolal bu defuloo ay preuve moom Ada Fass du jël sax. Baye Mbaw mbër mii di Ada day ndaanaan day bërekat mbër mii di Zarko dañuy bërekat di ndaanaan kon tey jii ñoom ñaar dañoo war a satisfaire amateur loo xam ne ni tey jii bu ñu àggee muñ cee naan ataaya di ci waxtaanaat tey jii bu Zarko daanoon Ada Fass ñun dañuy mën a wax sawar ci waxtaan ci Zarko Lac de Guiers dañuy mën a sawar ci waxtaan Zarko Boy Niang dañuy mën a sawar waxtaan ci keneen Ada Fass it bu daanoon dañuy mën a sawar ci waxtaan ci moom am démb maa du amaat. non lambi démb ji moom boo xoolee ñoom ñaar combat yërmande la lambi yërmande la yéen moo ci woon kenn defet en tant que amateur ku ci amoon defet ku nekk rek say mbokk dinañ jaaxle ku ci amoon defet ñoom ñaar say mbokk dina doy waar ci yow kii mooy président des amateurs wax ci loo xamante ni si nag dara du ko dindi yow plateau la ñuy def maa ngi. Modou Lo jaay pare. waaw Modou Lo jaay pare la. da ngay bandi bandi. non pas bandi bandi. waaw ko am. Dame Junior. Dame Junior. waaw. kon bu dikkee da nga koy jaay pare. ba mu metti. jaay Modou Lo nag Dame Junior nee na moom bu ngeen jàkkaarloo loolu da nga koy wax ci mbedd mi mais doo ko wax ko moom. doo ngeen jàkkaarloo. ba ñu jàkkaarloo. du puus du paas. waaw am na de. lépp luy baax maa koy def. xam naa ne lu
ci am bu paree dinaa dëkk papa yàqamti ma waaw Malika montagne dañ maa yónni yàqamti ma dañ maa sas ah bon maa yaakaaru ndaw ñi boo dikkee fii di nga ko wane lépp lu mu laaj dinaa ko def jeex na Vaara ngi ñëw maa ngi lay ziar maa lay delloo ziar. tey nan nga gisee en tant que amateur balaa promoteur noo gisee tey lambu tey bi ak engouement bi ci biti ñaari mbër yi ku ci daan morom ma fan la yóbbu. waaw ñu ngi lay ziar bu baax lamb ji tey lamb ju neex lay nekk parce que Pa Abdou Fall dafa jël lamb ji yëpp delloo ko Fallou Ndiaye te ku xam Fallou xam ko si bis ànd ak staffam waa Ndiaye production bi waa Pap production bi xam nga ñu liggéey si liggéey bu am solo promotion bi ñu def si liggéey bu am solo kon c'est normal lamb ji mel nii lamb la ju neex ji nga xamante ni maanaam Ada Fass bu daanee am na fu mu ko yóbbu fu soohi Zarko bu daanee tamit am na fu mu ko yóbbu malgré rakkam lay bëreel parce que Ada Fass bu daanee li mu bëgg si Siteu bu ko amul li ko koy tere am du bëri mën na am guy gi mën na am keneen ak keneen Zarko tamit bu ko daanee lamb ji dafa am coow mën na ko yóbbu suuf sore lamb la ji nga xam te ni ñoom ñaar kenn foowee ko ñoom ñaar ñëpp a bëgg lamb ji. sa analyse dafa am solo ndax ñoom ñaar maanaam passage la amul kenn ku ciy daan kenn di la mën a bañ ci àdduna ba ci Modou Lo la. déedéet parce que lamb jee ñu toll tey jii lamb ji mënoon nañ koo tëgg lamb ji ñëw ñu bëre ko te du leen yóbbu fenn mais lamb boo ko amee tëgg ko da nga ciy liggéey def si promotion bu am solo te yaakaar naa combat Balla Gaye Boy Niang bi ñu bëreeg léegi yàggul lamb ji bu amuloon promotion kon yaakaar naa lamb ji am coow. mais kon léegi jotul sponsor yi ñëw nag ndax affiche bi. sponsor yi parce que journée bu mel nii. lan la lu xew. journée bu mel nii lu mu gàtt 50 millions dem na si lu mu ndaw te xoolal ñaari sponsor attaque banque agricole. ñaaw na ak Sokosim ñaar yooyu noonu Pape Abdou tamit jàmbaar la xam nga nañ ñëw jàppale ñu promoteur yi ndaw ñun ñëpp dañ ñoo war a jàppale pour lamb jëm ca kanam. jërëjëf kooku mooy Baye Fall merci maa ngi toog ak ndaanaan le grand manager kooku mooy kan kooku mooy Saliou tey ma gis Sall ñaari mbër yi diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni tey mooy Zarko boo gisee mbooloo mi si biti ak engouement bi ci am ñoom ñaar lamb ji fan la leen mën a yóbbu. Mbaw maa ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax lamb ji tey su ma doon utal tur waaw dama naan grand contre petit mu nekk combat boo xamante ni ku ci nekk am na fu mu la mën a yóbbu. dëgg la ndax Zarko dafa bàyyi woon lamb dem États-Unis ñu bari yaakaar ne su ñëwaatee doo am repère mu ñëw daan mbéy gi daan bàyyi ma ñëw ak manière yi mu leen daane. looloo ma jaaxal. loolu nag danoon naxa rek waaye bàyyi woon lamb mu dem ñëw fekk fi benn xale boo xamante ni jël baaraamam teg ko ci làmb Ada waxuma la daan rek mais su la daanee loxo dem gémmiñ mu nekk combat boo xamante ni ñoom ñaar bokkuñu ay foor bokkuñu luñ bëgg ci làmb mbërum loxo ak mbërum tànk. kan moo ci mbërum loxo bi. mbërum loxo bi Zarko la Zarko yaakaar na lu mu am ci làmb loxo yokk ko war a may. Ada Fass yaakaar na lu laal tànk yi suy am ndam tànk yi mu këpp la mani combat bu nar a neex ngay gis. du match ni lu dem mi-temps. nga ni ma lan maa la wax li Omar Faye doomu nday Lat Diop macha allah ñu leen di féliciter seen liggéey bu rafet ci réew mi rawatina géejawaay bi nga xamante ni foofu ngeen féete macha allah mooy président bi nga xamante ni moo yërëm jigéen ndax 9 échographie ak yi nga xamante ni moo ca ànd loolu boo ci ànd ak moom mu koy def ci géejawaay man dama koy solliciter kooku mooy président Lat Diop Omar maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay delloo ziar Père Mbow. yaa ngi jàmm ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. mais est-ce que noo gisee engouement bi ci biti ak ñaari mbër yi tey ku ci daan fan la mën a yóbbu. waaw ñu ngi jégalu nag da nga may ma nuyu waa Sénégal ak askan bi ñuy seetaan à travers. seen télé waaw di ci jiital nag suma kilifa le directeur général de la LONASE monsieur Lat Diop nga xam ne moom lépp moom la sagal na ku ne macha allah waaw bu ñëwee nag ci làmb ji mooy que ne engouement bu extraordinaire la daf ñuy fàttali liñ naan Balla Gaye ak Modou Lo 2010 macha allah par Ada Fass noonu la indi Zarko aussi dafa dekkilaat lamb biir Grand Yoff mu nekk lamb joo xam ne lamb ju am solo la ci ñoom ñaan ñëpp seen avenir ñuy ñaan yàlla ñu bëre ko ci jàmm ba maanaam def ko ci fair play que le meilleur gagne. waaw alhamdulilah jaajëf di la jox sa wàccuwaay bésu tey bii lan la jox ci journée yi nga xamante ni moo dale ci contre Tyson ba àgg ci Modou Lo Balla Gaye 2 yaa ngi dégg Lac de Guiers Eumeu Sène ban bés la la ci jox ci engouement bi nga xamante ni moom la lamb jam tey. bis yi ma jox bari na. jox na ma diggante Mohamed Ndao Tyson ak Manga. ay jox na ma diggante Moustapha Gueye le Tigre de Fass ak Ibou Ndafa. jox na la diggante bu Dior ak Tyson.
jox na ma diggante Babou Dior Tyson jox na ma diggante Tyson ak Ngaylum jox na ma Tyson ak Mor Faram fa la soqi ko ba ñëw fii tey barki Dembo Ndiaye Franc ak Sokh def lu mel nii Balla Gaye 2 ak Boy Niang def lu mel nii bis yu rëy rëy Modou Lo ak Balla Gaye def nii loolu la ma fàttali tey. kon ñi doon wax naan lamb dee nañu xanaa ñoom. moo tax ma ne état du Sénégal na gën a jàppale lamb. soxla na ndimbal te ñii fi ne bu ñu leen jàppalewul bu ñeneen ñëwee gën leen a jàppale gàcce dina am. ndax lamb suñu sport national la te réew mi ko bëgg. xam nga lu ma jaaxal. waaw promoteur bi jël ay millions yu bari def ci. waa léegi comme yow xamoo koo war a jàppale mais ki nga xamante ni fekk nga ko ci yoon wi xanaa kookoo gën a neex a. kooku la ñëpp war a jàppale réew mi moo bëgg lamb bu dul équipe nationale li muy dugal Sénégal amul benn sport bu fi mën a dugal te it wax naa ne la sans sponsor soo tegee lu jaadu am bénéfice parce que tey Ada Fass bii tey ji boo xool ak Zarko xaw ma lu ñu leen fay mais promoteur du leen tëgg di perte. damaa dem ci biti di def micro trottoir waaye koo laaj mun la Ada Fass la àndal. waaye dama ne mbooloo mi dama ne phénomène la bu génn ci lamb. ci beneen côté bi koo laaj mun la Zarko la àndal. phénomène la moom it bi mu jógee Espagne ak léegi gis nga performance yi mu def moo waral Grand Yoff topp ko Ada Fass mooy performance yi mu def moo waral Fass topp ko kon lamb la joo xam ne ñoom ñaar nee naa ku daan kenn mënatu laa bañ ci lamb. ku daan kenn kooku mooy Pape Diagne Seras. Matar Ba e kay yaa ko liggéey ci réew mi yaa ko liggéey ci réew mi ba xam na la koy wax chaque jour dama lay laaj sa waay kenn du yow yàlla la yàlla sax yàlla la waa jaa ngi nii mi ngi nii barke Seydina Mohamed yow xam nga ni foo dëkk bu dee am maa la wax loolu kenn du Matar Ba e kay yaa ko liggéey ci réew mi yaa ko liggéey ci réew mi ba xam na la koy wax chaque jour dama lay laaj sa waay kenn du yow yàlla la yàlla sax yàlla la waa jaa ngi nii mi ngi nii barke Seydina Mohamed yow xam nga ni foo dëkk bu dee am maa la wax loolu kenn du Matar Ba. Saan kooku mooy Grand Gagne fii li waaw ndeysaan kooku mooy monsieur le ministre Matar Ba ndaanaan laa ngi nii doomu Sénégal baa ngi nii maam góor mbaa xam nga ni liggéey rek a wóor. waaw liggéey rek a wóor de. barki yonent bi wallaay kenn musu koo gis maanaam Sénégal la namoon barki Seydina Mohamed ñëwal ndeysaan kooku mooy musu ñu taxaw ba pare jeex na dañuy taxaw waaw monsieur le ministre kontaan nañ ci yow jërëjëf tey maa ngi am contentement ak mbégte ndeysaan toog ak sama doomu ndey sama xarit Talla boo déggee Talla nag mooy taalibe Seydi Hadji Malick jóge kër Seydi Aboubacar Sy di le grand terre bàyyi léppam ndax Pape Abdou Fall ñëw fii nag tey ci arène nationale ba ko soutenir jàppale ko ma war a waxtaan ak moom rek ci lambu ju rëy ji nga xamante ni moom la Pape Abdou Fall organisé tey fii ci arène nationale Talla maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay delloo ziar di la delloo cër bi nga xamante ni jox nga nu ko. ba yaa ngi jàmm. waaw ñu ngi ci jàmm bu baax a baax a baax a baax. mais li nga sànce dafa mel ni sànce mbégte la ndax li nga def nii xanaa da ngaa ñëw pour jàppale sa doomu ndey Pape Abdou Fall. waaw moom sama doomu ndey la. see boo ma ni lii ma sol nii Pape Abdou Fall ma ko jox. beneen bi ci des li ma gën a neex ci làmb ji bi ma ñëwee ci suba dañu làmb ji fair play rek la ci bëgg. bugg ci dara loo xamante ni rek day sonal nit. wala nit loolu moo nekk nii. waaw te it naa la yëgal lenn làmb ji nii mu mel nii rek lay mën a mel. ndax Pape Abdou Fall da koo ji ci ay mbokkam ji ko ay xaritam ji ko ahlu làmb kon moom bisam nii rek lay war a mën a mel. lan moo la lii ak Pape Abdou Fall. Pape Abdou Fall li ma booleeg moom day sama xarit te Tiwaawan depuis xale ñu ànd. boobu ba tey dara ñaawul lii nga may gis nii bu làmb ji tasee këram lay fanaane. lay dëgg la. ñu toog waxtaan topp toola teral la nga ñibbi. bu baax a baax a baax. lay dëgg la. di ko ñaanal yàlla rek làmbam ji daal yàlla na ko tëgg ci bisimilahi rahmaani rahim mu àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin te mu organiser waat yeneen combat yu gën a rëy yi
mu organisé waat yeneen combat yu gën a rëy yi kii nag kaani yàqul mbaxal li tax ma koy beral spécial mooy ñoo bokk kër dëkk kër Seydi Hadji Malick may jóge ci kër Salambata di ñëw Tiwaawan di bokk ak moom jataay ñooy bokk reer di bokk añ di bokk lépp kon taala yàlla na yàlla dolli sa jàmm macha allahu taala sa interview rafet na Tiwaawan gépp dinañ la seetaan danañ xam ni nit mbokkam